salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu seen mbokk seen xarit Malick Diop ak suñu centre yaakaar di jox suñu ay émission suñu yaakaar tey ak benn émission bu spécial ndaxte situation bi moom moo ni demee tey di fête indépendance 4 avril ni ñu ko xamee ñu moomoon ci suñu bopp waaye itamit mu tombe ak mbas mi nekk ci àdduna bi yépp di Covid-19 kon ma bëgg waxaale ci loolu waaye wax itamit ci solos déggal suñu ay njiit tey loolu moom mooy thème bu spécial bi nga xamante ni moom laa bëgg wax tuuti niki ay taalibe Insa kon daf ñoo sant ñu déggal njiit ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor baat ñoom la yàlla jox baat kon duma tàmbale te jànguma yi saar yi nga xamante ni benn ci ndawu yonent yàlla Insa moom moo ko bindoon ci benn Pierre mu waxoon lii na seen nangu borom bi tax ngeen déggal képp kuy kilifa muy buur ba gën a kawe mbaa jëwriñ bi mu yebal ngir mu yar ñiy def lu bon te teral ñiy def lu baax waaw mu ne na seen ngëmu borom bi yàlla tax ngeen déggal képp kuy kilifa kon tey foofu laa bëgg taxaw tuuti na suñu ngëm yàlla tax ñu déggal képp kuy kilifa ku yor baat ci réew mi dafa am solo ci situation yi ñu toll situation yi nga xamante ni mbas mi mu ngi nekk ci réew mi sonal ñu sonal àdduna bi ñu ngi sant yàlla bu baax ndaxte ëppagul tànk te ñu ngi ñaan yàlla itamit ñu mën ko xeex song ko te daan ko bu soobee yàlla ci daraja yi yonent yàlla Insa dinañ ci àgg su fekkente ni ñu ngi wéy di déggal suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor baat fii ci réew mi te mu doon lu am solo ma jàngal rek beneen aaya bu ñuy waxaat itamit ñun niki ay taalibe Insa waaye damay profitoo tey damay wax niki sénégalais damay gën a wax niki sénégalais damay gën a fësal sama loolu ngir ñu déggal njiit yi mu ni gannaaw loolu na nit ku nekk déggal ñu yor baat ci kanamam ndaxte amul njiit lu fi yàlla sampul kon njiit yi yàlla moo leen fi teg yàlla def nañ tey am nañu président de la république mooy Macky Sall ak njiit yi nga xamante ne moom moo leen samp rawatina ministre yi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo ñuy wax naka la ñu war a toogee ci jamono ji ci mbas mi nga xamante ni moom moo songu réew mi te loolu daf may tax ma dugg tey ci ñetti maanaam pàccu ñetti njiit bi nga xamante ni moom mooy njiit bu mag bi mooy autorité suprême mooy ki nga xamante ni moom moo am sañ-sañ bépp moom lépp moo mën lépp moom mooy yàlla suñu borom moom mooy l'autorité suprême su ma ko mënee waxee noonu maanaam mooy njiit bi nga xam ne moom moo gën a kawe kooku mooy yàlla suñu borom mu tegaat ci njiit bi nga xamante ni moom mooy autorité bi nga xamante ni mooy famille bi mooy njiitu famille bi kan mooy njiitu famille bi ñëpp xam nañ ni baay ji moom mooy yilif njaboot gi tegaat ci njiit bi nga xamante ni moom mooy njiit bi nga xamante ni moom moo yor nguur gi état civil bi maanaam nguur gi wala bu ñu ko tàmbalee ci quartier yi ñuy wax chef de quartier yi bu ñu génnee ci kër yi ndegam njiit bu njëkk bi moom mooy yàlla te yàlla dafa waxoon ca njëlbéen ga ma dugg foofu rek tuuti bëgguma ci sore ndaxte tey li nga xam ne moom laa bëgg ñu taxaw ci dëgg-dëgg mooy njiit mi nga xam ne moom moo yore autorité maanaam civile bi lépp lu jëm ci doxalinu réew mi waaye rek ma dugg tuuti rek ci yàlla mi nga xam ne ni moom moo sàkk lépp ba mu mat te mu sàkk suñu maam Aadama ak Awa te dénk leen ko ngir ñu toppatoo ko mu wax ak ñoom jox leen kilifteef kooku jox leen sañ-sañ boobu beneen njiit bi nga xamante ni daf ci topp mooy bien sûr ki nga xam ne moom la yàlla sas moom la yàlla dénk njaboot gi mooy suñu maam Aadama ci jamono yooyu waaye tey jii mooy bépp waajur boo xamante ni bàyyi nga ak ndey sax ñaar yëpp waaye daal ci baay bi la gën a fësee moom mooy kilifa gi moom mooy njiit ci kër gi moom mooy jiite këram dama doon lim njiit yi waaye tamit mu des ñetteelu njiit bi ñetti njiit yi xam ne moom laa wax ni moom laa xam ne yu am lañu di gannaaw bi ma tuddee njiit
tu yàlla ndaxte bëgguma ko ci boole moom mooy autorité suprême bi donc bëgguma ko ci boole waaye gannaaw bu ñu tuddee yàlla dañuy wax autorité bi nga xam ne mooy waajur bi autorité familiale bi wax autorité civile bi mooy état bi nguur gi ak doxalinu gox bi ak lépp ni ñu koy waxee ak njiitu religieux bi ki nga xam ne moom mooy gindi nit ñi yóbbu leen ca yàlla te si suñu réew mi Sénégal ñu gis ni am nañu ay jullit am na ñi nga xam ne tamit ay chrétien lañu su ma mënee wax wala ay taalibe insa lañu donc voilà muy njiit religieux ñi am ñu muy gindi nit ñi si diine ji waaye tey daal fi ma bëgg taxawee dëgg-dëgg mooy si njiit yi nga xamante ni ñoom ñoo yor doxalinu réew mi ñu déggal leen gannaaw bi nga xamante ni ñu ngi dund jamono yu metti mbas mi ni ñu koy déggee si journal yi am na ay réew yi nga xam ne daanaka bés bu nekk junni bi dafay manqué as tuut am na réew ma gis barki démb si réew yu tugal yi junni bu manqué ñaari junni 10 000 bu manqué juróom fukki nit 950 nit ñu si ñàkk seen bakkan si benn bés ndaxte kon loolu dëgg-dëgg musiba la loolu balaa la waaye ñu wéy si li nga xam ne moom moo ñu tax a ñëw tey jii si njàng mi si séddoo bi si artu nit ñi si su ma mënee wax araftu leen waaye daal si ñaax leen itamit naka la ñu mën a def ba daan corona kon dëgg-dëgg mooy déggal yi nga xamante ni moom mooy njiit yi waaye ma wéy rek si li nga xamante ni mooy li ma doon wax si baay mi nga xamante ni moom la yàlla jox sañ-sañ si njabootam moom mooy barkeel te bu ñu jëloon jot dugg si maam yu njëkk ya baay yu njëkk ya nga gis ni ñoom ñoo amoon sañ-sañu barkeel ñoom ñoo amoon sañ-sañu muul te noonu la fa daawoon demee lu ñu daawoon wax si seen njaboot yàlla noonu la ko daawoon nangee ndaxte ñoom la jox sañ-sañ boobu te su fekkente ni am nañu chance am baay wala ndey maanaam màgg si kër goo xamante ni jàngal nañu ñu déggal ndigal déggal suñu ay waajur loolu lu baax la waaye bu demeewul noonu suñu société dafay am jafe-jafe ndaxte bu ñu tàmmul di déggal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kër yi dañuy am jafe-jafe waajur dañuy am jafe-jafe ngir déggal kilifa yi yor nguur gi waaye dañuy am jafe-jafe ngir déggal sax kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor diine ji wala kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy ñi nga xam ne ñoo ñuy jàngal ci école yi wala yi ni mel dañuy am toujours ay problème kon dégg ndigal dafa am solo te ci yàlla la jóge moom moo samp kilifteef googu donc suñu nekkee ñun ni ki ay taalibe insa dañoo tënku ci topp njàngaleem te topp njàngale insa daf ñuy forcer daf ñuy xamal ni dañoo war a déggal kilifa yi te topp ko googu jébbal ko ci moom googu moom mooy soppi suñu dundin moom mooy soppi suñu doxalin moom mooy soppi suñu anam nu ñuy gisee kon suñu nekkee ay taalibe dañuy war a soppi suñu dund dafa war a soppiku bu baax a baax dañoo war a maanaam dee si jikko yi nga xam ne moom la ñu judduwaale jikko yu dëgër bopp yooyu nga xamante ni moom la ñu am ni ki ay jikko nit waaye nag judduwaat si jikko yi nga xamante ni moom mooy déggal lépp li nga xamante ne moom la insa jàngale woon si biir famille yi comme si biir société bi dañuy jàngal ñu dégg ñu déggal suñu ay waajur ñu déggal itamit ñi nga xamante ni ñoom ñooñu yilif mooy autorité administrative yi nuñ koy faral di waxee kenn ku nekk si ñun tey jii dafa war a jàng ñu yilif ko maanaam am ku ko féetee kaw maanaam am ku la yilif te war a xam ne am ku la yilif maanaam du daf lay nan laa ko mën a waxee du daf lay noot du am ku la noot am ku la yilif du am ku la noot maanaam njiit yi du ñi nga xam ne dañuy noot maanaam suñu ay waajur du ñi nga xam ne ñoom ñuy xëbal di ñu noot di ñu def ay jaam déedéet suñu ay waajur wala suñu kilifa yi su ma jëmee si nguur gi mooy ñi nga xamante ni dañu ñuy sàmm dañu ñuy aar dañu ñuy
yiir dañu ñuy toppatoo. kon loolu mooy wareefu waajur yi kilifa bu njëkk bi ci biir kër yi waaye loolu mooy wareefu nguur gi itamit mooy kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nguur gi. donc dañuy aar du yilif ñu rek du noot ñu di mos dañuy yilif dañuy aar dañuy sàmm suñu ay kilifa ñi yor nguur gi réew mi ñu ngi def tey lépp lu ñu mën seen kem kàttan ngir aar ñu kon li nga xamante ni moom la ñuy sas tey ji dañuy wax ni nañu toog ci suñu biir kër yi dañu wax ni nañoo moytu ndajaloo yi di ñu wax ni maanaam oto sax bu waroon def 5 nit ñu ni 2 nit a ciy nekk du pour ñoom pour ñun la ak ñi nga xam ne ñun dañu leen a bëgg ndaxte tey ji képp ku ci dox dugg ci ay mbooloo yu rëy wala def ci naka su dul noonu ba jël doomu jàngoro boobu ci yow sa ñi nga bëgg nga koy yóbbu ci ñi nga xamante ne da nga leen bëgg ñi nga xam ne pare woon nga xëy na pour joxe sa bakkan ngir aar leen ci ñoom nga koy yóbbu mooy maanaam soo ko jëlee di nga ko yóbbu ci sa biir kër ci sa biir njaboot. kon ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo ñu yilif ñoom ñuy autorité yi kon liñ ñuy wax liñ ñuy sant yëpp pour suñu bopp la pour ñi nga xamante ne ñun dañu leen a bëgg la te ñoom itam ni ko ay kilifa dañ ñoo bëgg ni la say waajur bëggee xalaat naa ni ñoom tey noonu la ñu bëggee te ni la suñu ay waajur aaree tey ñoom noonu la ñuy taxawee ngir aar ñu itamit waxaluma kenn bokkuma ci kenn damay wax ngir yàlla wax ci li nga xamante ni moom la Insa jàngale woon ci naka lañu war a defee ak kilifa yi waaye wax tamit kilifa yi lan mooy seen warugar ci njaboot gi su ma joxee wareefu baay bi ci njaboot gi kon wax naa wareefu kilifa gi président bi tey ji ak ki ñi gën a concerné mooy ministre de l'intérieur ak voilà ñëpp ñoo xam daal ñu ngi liggéeyandoo ci situation bu jafe bi lan mooy seen wareef ni ki waajur war a sàmm ay doomam joxe sax bakkanam ngir ay doomam yooyu mucc am jàmm. Je pense que gouvernement bi tey ci taxawaay boobu lañu nekk en tout cas kon li ma leen di ñaan ngalla tey jii ci bés bi nga xam ne bés bii lañu moomoon suñu bopp mooy ñu dégg te sàmm li nga xamante ni moom lañu kilifa yi di digal mooy maanaam maa ngi ko doon wax léegi wàññi suñu tànk ci biti lu ñu mën a toog ci suñu biir kër yi rek nañ ko toog suñu mënta toog ba mënuñoo toog nañu farata nañu lu am solo lu mënta ñàkk génne ci suñu biir kër te bu ñu génnee itam nañu dem doxe ji loolu dellusiwaat waaye jamono ji waxtu wi du waxtu dox mbokk waxtu wi du waxtu saafanto waxtu wi du waxtu tàggat yaram wala football wala maanaam du waxtu dox daje niñ koy waxee waxtu wi waxtu xeex corona la te yan mooy jumtuwaay yi ñu jox ngir ñu mën a xeex corona mooy ñu toog ci suñu biir kër mooy ñuy raxasu heure bu ñu génnee ba dugaat mooy ñu wut gel wala bu ñu amul gel di ko def suñu loxo 30 minutes yu nekk nañuy raxas suñu ay loxo ku dugg ci kër gi tamit na raxas ay loxoom. kon loolu mooy li nga xamante ni loolu lañu njiit yi di sant ñu def ko te muy méngoo ak li nga xamante ni moom lañu kàddu yàlla dénk nañu déggal njiit yi te li may jeexalee rek mooy lii su ma déggee ndigal war na ma wóor ne kilifa googu ndigal googu may dégg kilifa googu tegu ci sama kaw lii rek moom moo tax ngir aar ma ngir rassurer ma jox ma confiance ngir maanaam gindi ma walla itamit ngir tegaat ma ci yoon ngir sàmm ma walla ngir tegaat ma ci yoon kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy wareefu waajur yi ci biir kër yi te loolu itamit la ngir kilifa yi di def tey jii ñun ñëpp dañ ñu woo suñu déggal kilifa yi te ñun ñëpp yàlla daf ñoo woo ngir benn bés ñu nekk kilifa maanaam ñu yilif tàmbalee ci suñuy njaboot tàmbalee sax ci yilif suñu bopp yilif suñu nafsu
nekk ay niñ koy waxee su ma utiliser baat bi mooy nekk ay responsable maanaam ñu mën a yirif suñu nafsu suñu bopp déggal yàlla ñu mën a itamit yirif suñuy njaboot kon dafay tàmbale suñu nangu ñu yirif ñu waajal ñu préparer ñu ba nga xam ne ñun itamit bis bu ñu matee pour nekk ay kilifa yirif dinañu ko mën a matal kon daal mbokk yi si bañ a guddal lii mooy li ma leen di dénk si ñu bennoo waaye ni ko yàlla digalee ni ko diine digalee niñ ko gisee ñun ñëpp ne amul benn si ñun Sénégal réewum diine la muy si ñi wala muy si ñële gis nañ ni kenn si ñun du sagoom mu bañ a dem di jaamu ji yàlla tëj nañu bërëbu jaamukaay yi bërëb yi nga xam ne dañu fa daawoon dem di fa sukkal yàlla waaye sukkal yàlla du rek si bërëb yooyu yàlla mënees na ko jaamu fépp fu ñu mënti nekk nañu tuub xol yi loolu la yàlla bëgg ay xol yu tuub ay xol yu rëccu képp ku daawoon def lu dëppoot ak li yàlla bëgg waaye na nga ko tuub te ñun ñëpp ñu dellu si yàlla doonte nag bërëb yi ñu daawoon tase ngir jaamoo fa yàlla tëj nañu waaye li may waxaat mooy mën nañoo jaamu yàlla fépp fu nekk amoon na benn ndaw su doon wax ak borom bi Yeesu di ko wax lii ni ko yéen da ngeen wax ni Yerusalem lañu war a jaamoo yàlla ñun ñu wax ni ci tund wala lañu war a jaamoo yàlla Insa lii la ko tontu ni ko jamono mu ngi ñëw te jamono jooju agsi na ba noppi jamono joo xamante ni amatul benn bërëb boo xam ne fa la ñu war a jaamoo yàlla maanaam wax ni bërëb bii rek moom moo sell fa la ñu war a jaamoo yàlla waaye yàlla sa dëgg-dëgg ñu ngi koy jaamoo ci biir xol yi te yaakaar naa ni coronavirus bi jamono ji confinement bi maanaam tënk gi ñu tënk ñu des ci suñu biir kër yaakaar naa liñ ci war a gën a mën a jàng mooy delluwaat ci yàlla si suñu biir xol yi def sax doonte sax doonul bërëbu jaamukaay yàlla yi xëy na am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi jëm ci bërëb yooyu waaye defuñu dëgg-dëgg seen xol jubawut ak yàlla kon waxtu wi dëgg-dëgg ñi nga xamante ni ñu tënk suñu biir kër yi nañ ko jël mu doon waxtu boo xamante ni dañuy dellu si waat si yàlla dellu si waat suñu lépp si yàlla ni ma koy waxee ni ma koy fal di waxee bu kenn joxoñ sa morom ni moo war a dellu si yàlla ñun ñëpp kenn ku nekk si ñun ne delloo boppam si yàlla bu ko defee dinañu wóor ni ñëpp delluwaat nañu si yàlla kon mbokk yi amoon naa mbég mu rëy séddoo ak yéen lii nii waxtaan wi di ñu ñaax te di ñu xiir ñu des ci suñu biir kër yi na leen yàlla sàmm ñu barkeel réew mi di ñaan yàlla mu indi pexe ci mbas mi ndaxte moom rek moom moo ci mën a indi pexe su ko docteur yi gisee vaccin wala ay garab yu ko mën a faj yàlla indi pexe boobu moom la neex mu jaarale ko ci ñoom su ko neex itamit mën na def kéemaan ni feebar bi ñëwee feebar bi daal di fi jógewaat kon ñu ngi bàyyi lépp ci loxo yàlla di ñaan ñi nga xamante ni feebar bi tëral na leen yàlla fëgg seen bopp ñu mën a jóg ñi nga xamante ni itamit voilà mu ngi noonu seen bakkan yem na ci feebar bi itamit ñu ngi koy jaale seeni mbokk yépp te ñi ci des ñi nga xamante ni nag laalewuñu feebar bi li ma leen di ñaan te di leen ko dénk mooy ñu toog ci biir kër yi te dégg lépp li nga xam ne kilifa yi digtal nañu ko kon seen mbokk seen xarit seen doom rakk wala lu ngeen ko mën a tuddee Malick Diop maa ñëwoon fii di séddoo ak yéen lii te di profiter ci occasion bi yëpp di leen souhaiter yéen ñëpp bonne fête d'indépendance donte sax demeewul na mu daawoon demee waaye ñu fàttaliku ne bés bii lañu moomoon suñu bopp def na juróom-benn fukki at jërë ngeen jëf na leen yàlla sàmm leen barkeel ñu barkeel Sénégal def fi jàmm waaye yàlla indi jàmm ci àddina bi yëpp ak xeetu àddina bi yëpp ndaxte jàmm ci la lépp xaj jërë ngeen jëf ba beneen yoon